alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa wala mbokk atibul ilaaj asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk docteur Abdou Aziz mu ñëwaat ak yéen ci beneen njàngale schéma bi muy photo bi di jàngale ay maalumaat tibbiya mufida mooy ay màndarga yuy wane ci wàllu faj yu am solo lool ñu bàyyi ko xel. nit nag dafa bokk ci am solo fay bàyyi xel yaramam day déglu yaramam bu mu soppantal dara ci yaram day déglu yaramam lu mu gis lu wuuteeg lu yaramam di doxee mu jéem a fexe saytu ko wala mu koy sooxaale mu jural ko yeneen. ndax ñun sénégalais am nañ habitude bala ñoo dem kër docteur fekk yëf yi gañee na borom wala sori na lu bari ci ñun loolu mooy suñu aada mooy bala ñoo dem kër docteur day fekk yëf yi gañee na nit ki wala sori na lool ndax feebar moom daa mel ni garab bu ñu jëmbat pépinière boo jëmbatee garab soo ko jëmbatoon bàyyi ñetti fan boo ñëwee xëcc rek bu dégg waaye soo toogee garab gi bàyyi ko mu am ak ñaari at fekk mu dem ba am ay reen dëgër kooku mënoo ko buddi fa nga gas ko di dagg reen yi ndànk-ndànk feebar noonu la mel lu mu gën a yàgg gën a jafe faj gën a chronique moo tax maladie chronique yi seeni faj day laaj traitement à suivre muy faj bi ñuy topp par rapport ak maladie aiguë yi muy feebar yi nga xam ni marad muzmin ak marad xaad bu dee feebar yi nga xam ni bu dee màndarga yi nga xam ni day wane li ñuy tuddee iltihaabul kila muy jafe-jafe wàllu réunion nit ki bu amee jafe-jafe wàllu réunion mooy rein wàllu rein jàmm la moo tax ñu ne réunion mooy ay rein rein nag dafa am gauche ak droite ñaari rein nekk ndeyjoor ak càmmoñ nit ki mën a am feebaru rein benn rein yu am problème ñu éliminer ko teewul muy dund waaye kooku day nekk fragile day nekk nit ku fragile maanaam ku woyof ku néew doole koo xam ni ay mbiram dafa nekk genn wàllu nit ay nekk genn wàll rein bu nekk nag dafa am li ñu tuddee néphron nag ay sidit la yu sew yoo xam mooy segg deret bi néphron yooyu rein bu nekk am na lu jege 1 million néphron 1 million ci ay néphron mooy sidit yi nga xam ne bu ngeen xoolee rein xool schéma bi dañuy gis ay sidit yu bëri sidit yooyu mooy nga xam néphron yooyu moom mooy segg deret bi lu baax li jëm ci cër yi lu bon li jëm ci naq li muy tuur ndox bi mooy acide beeg ammoniac beeg yooyu léeg-léeg rein yooyu bu amee problème dootul mën a segg su mënta segg nag moom ñu ci insuffisance rénale mooy rein yi day néphron yi day fatt bi nag bon li ñuy tuddee sawatul kila calcul rénal mën na ko indi muy ay xeex yu collé ci néphron yi muy ay nëxit te loolu ñàkk naan ndox mu bari mën na ko indi ndax nit bu dul naan ndox lu bari ay rein du filtré te bu filtré wul rein yooyu day tàmbali fatt ñu koy tuddee insuffisance rénale mooy tax ñàkk naan dafay indi li ñuy wax insuffisance rénale ñaar la chronique ak aigu mooy moom boo góorgóorloo fexe di jëfandikoo ndox ak conseil yi ngay jox mën na gaaw a wér mais bu demee ba chronique nag moom day dem ba indi lu ñuy tuddee dugg ci li ñuy tuddee hémodialyse nag la rein ba doon liggéey benn appareil moo koy def boobaa yu mbir yu bari moo ci ne muy feebar bu xaw doy waar léegi sax booy ne ci bitim réew dañ koy greffé boo xam dañuy dindi rein def ci yeneen rein greffé ko
su ko defee mandarga yi nga xam ne moo nekk ci ku amee jafe-jafe wàllu rein boobu am na ay mandarga yu koy wane mandarga yi bu ko nit ki amee mu daje ci moom nga jàpp ne am na feebaru rein waaw moo tax nit ki war a déglu yaramam su ko defee lu jiitu ci mandarga yooyu mooy di faral di yëg ni da ngay wàccu wala da ngay bëgg a wàccu xel muy tey ngay wàccu boobu mandarga la waaye li may bàyyiloo xel mbokk yi mooy bu benn dal nit ki mu jàpp ni loolu la amee déedéet yii day daje moo tax bu amee yoo xam ne dafay daje dafay gaaw dem kër docteur ñu consulter ko mu def consultation dafay mën na def lu ñu tuddee alfaxsu takliini ay analyse yëpp yu mel noonu ñaareel bi mooy mu dem ba yëg ni dafay am metti ci naqam day yëg naq buy metti dafay am nit di wàccu muy bëgg di wàccu xelam di teey booleeg mu am mettit bu tar ci naq bi booleeg buy tuur ndox muy am mu mel luy lakk maanaam buy tuur ndox muy metti bu demee ci walag bi di tuur ndox day gis buy tuur ndox muy metti booleeg muy am lu ñuy wax irtifaaw daxtu dam muy amee hypertension artérielle tension di yéeg mu gis ci moom tension day yéeg bokk na ci bu demee ba gis couleur tuur ndox bi maanaam tuur ndox mi melo bi nga xam ni moom la amee mu gis ni dafa mel ni lu xaw a mel ni lu far waaw mel ni lu far tuur ndox bi changé couleur boo xam ni couleur bu far bu lëndëm wala sax mu dem ba gis ni bu tuuree ndox dafay gis deret tuur ndox bi day ànd ak deret waaw tuur ndox bi ànd ak deret waaw wala jamono bu nekk dafay aajowoo di yëg ni moom day safa tuur ndox côté bi nga xam foofu la rein bi nekk muy wet gi ci wet waaw fi jege ndigg li wet gi ci ginnaaw wet gi mu yëg mettit wala biir bi mu ci yëg mettit mu tàmbalee kanam gi tàmbalee sadd di neewi wala tànk di neewi yeel yi di neewi tànk yi di neewi kooku dafa am li ñu tuddee insuffisance rénale dafa am rein yu tële rein yoo xam ne mënatul wala rein boo xam ne mënatul fekk deret dafa tële ci liggéey boobu moo tax en général nit ki bu amee màndarga yii bala moo ci àgg sax gis na ni dafa am ay metti ci biir wala buy tuur ndox muy metti wala tension di yëg na gaaw ko dem docteur mu def consultation yi teel a xam lu mu doon mu teel ci mën a jóg balaa ñu naan béy wéy na mbuus mooy balaa mbir mi di àgg foo xam ni dafay jafe neema di wéelu waaye faj bi day jël temps bu bari booy day jafe booy day cher loolu daal mbir la yoo xam ni bàyyi loo xel mbokk yi kon mandarga yii yu am solo la kon yi nga xam nit ki da koy jëfandikoo pour lu koy dimbali aar ko ci problème mu réunion mooy nay naan ndox lu bari bu muy néewal ndox na koy naan nay jëfandikoo ay dépurative nag buñ ko waxee mooy yi segg deret yoo xam ne ay anticoagulant la yoo xam day tax sa deret maanaam du way yoo xam ni bu amee ay lumbu deret yu nekk sa mu seeyal ko wala yoo xam ni bu amee ay calcul wala ay xeer mën koo tas yooyu nag bokk na ci yi nga xam ne yu baax la ci mën a jëfandikoo bu dee ci fruits yi li ngi koko ndoxu koko di ko naan baax na trop lii nga xam ne moom mooy citron mooy limon ci kaw bu fekkee amoo ulcère d'estomac wala defoo opération bu bees ndax nit ki bu defee intervention muy opération bu bees dafa war a moytu acide lu am acide limon la fa la moytu même jinjeer la koy moytu
parce que mën na ko indi ay saignement ay nàcc ci lekk di naan li nga xam ne mooy ndoxu koko limon mën na ko def boole ko di ko suukare lem di ko jëfandikoo bokk na ci yi nga xam ne baax na mooy lu mel ni jus d'orange bu amee naturel moo gën à chaque bokk na ci yi nga xam ne baax na ñu ngi koy jëfandikoo moo lu mel ni persil roof parfois di ko infuser di ko naan lu mel ni concombre parfois infuser ko wala sax basandiane mooy basante dagg ko ay rondel doo ko xolli baxal ndox ba mu baax nga tegi xooj ko ci bàyyi ko di naan ndox moomu da ciy baax kon yi ci baax bari na lool boole ci poor yëngal sa yaram bi ñaq loolu lu ci baax la kon yi ay mbir la yu am solo kon loolu moom mooy yi nga xam ni ñu koy bàyyiloo xel mu nekk maalumaat tibbiya mufiida waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen mbokk docteur Abou Anas